yalamu ni innal ladina amanu way ñi nga xamanteni kat dañu gëm yalla wa amilus salihat di jëf ay jëf yu bax lepp lu leen yalla sante ñu def ci seen kemta lay kantan yalla muni ulaika hum khairul bariya ñoñu de ñoy ñi gën ci mindeef yi nga xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala mo leen bind kon kep ko xamanteni gëm nga yalla sa gëm yalla nga toftal ci ay jëf yu bax di jaamu yalla diko kennal lolu nga def ko khalisal li wajhillah kon xamal ni allak yawmal qiyam sa tabbi way moy aljana yalla muni ñoñu buñu tabbe aljana lan moy nek seeni xewal muni jazaa'uhum 'inda rabbihim sen fay allak bi nga xamanteni mom leen borom bi di fay moy jannatu adnin aljana jo xamanteni dañ fay dekk di fa sax aljana jo nek tajri min tahtiha al anhar dina daw ci suufam ay dekh dekh yo xamanteni da fay nek sen bir keul ya sen bir keur ya khalidina fiha abada ñu daldi fay bel daldi fay sax radiyallahu anhum ñoñu kat borom bi subhanahu wa ta'ala daf len geureum waradu anhu ñu daldi geureum sen borom zalika liman khashiya rabba ñi mëna am aljana joju xewal gogu moy ñi nga xamanteni dañu ragal sen borom yalla ñu ci yalla boole yalla mu ni kon xewal gi nga xamanteni mom lay fay ñi gëmon yalla doon jëf jëf yu bax moy ma tabbil len aljana aljana jo xamanteni ci biram amna ay dex yi fay daw waye am bepp xewal bo xamanteni mom la jambi di soxla fofé ci aljana moto yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni li am bir aljana xel musuko dajj beut musuko gis waye nopp musuko deg ko lol mo ni xawal xewal yi nga xamanteni mom la yalla xewale jaamam yoyu moy xewal yo xamanteni dafa jek dayo ëlëk yowmal qiyam mbokk yi borom bi ñu xamal ne ñoñu yalla di tabbil bir aljana dañu gëreem seen borom ndax lepp lu leen yalla doon sante fi ci aduna ñu ngi ci doon gor gorlu seen kemta lay kantal lepp lu leen borom bi téré won bayyi nañ ko waye tamit borom bi subhanahu wa ta'ala gëreem leen ndax ko yalla gëreem mu jéggal la tabbil la aljana kon sar wi di lam yakun alladhina kafaru lol lay wundu ni ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yalla ñu yalla boole ci njabootu alquran karim yalla boole ni ñi nga xamanteni dañuy tabbi aljana jojje wa ma dhalika lillahi bi aziz wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.